asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk mi lii ak ñaan la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko baaxi képp koo xam ne day yéeg ci ak daamar, moo xam oto la wala lu man doon. màggal gi nag mi ngi ñëw te fu ne la nit di jóge ngir bëgg màggal si. borom oto yi it di ci dàq seen wërsëg. waaye njëkk ma lay jox ñaan gii dinaa la laabiire loo xam ne jàpp naa ni mbokkum jullit war na koo laabiire bokkam. li jiitu ci laabiire googu mooy nga xam ni doomu aadama bi day li ko sun borom bindal ci wërsëg njëkk muy faatu dina ci jot te du manqué dara. bis bi itam bis bu set liñ ci war a jot ci wërsëg di nga ko jot. kenn mënta bari wërsëg ba lekk wërsëgu jàmbur. kenn ku ne li yàlla dogaloon ni di nga ci jot loolu xalaa kulli xaalin di nga ci jot, kenn mënulu ko xañ. loolu nag boo ko xësee xam jàpp naa ni daw ndànk njëkk ñu la koy digal war nga koo xamal sa bopp. war ngaa xamal sa bopp ne comme man li ma war a jot ci wërsëg rek laay jot, kon nag du ma ci daw ba sama oto yàqu wala ma daw ci ba gaañ sama bopp wala ma gaañ ay bakkan. te ñi nga yeb ay bakkan lan yoo xam ne buñ sañoon xew-xew boobu ñu bëgg a fekke dinañ ko fekk. yow itam boo sañoon di nga leen yóbbu ngir man cee am loo xam ne di nga ko yóbbul sa njaboot. loolu lépp nag boo ko tegee ci sa kanam jàpp naa ne di nga daw ndànk. ndax nag dëgg la lu man di xew lu sun borom dogal la, waaye sabab bi nag doomu aadama moo koy def. kon jàpp naa ni li ne wax daw ndànk dal ndànk loolu mënta am mukk lu dul ni dangaa daw ndànk. ndax mënu yor sa oto di daw ay xel yu metti ba noppi bëgg boo doon dal di dal ndànk, loolu mënta nekk. kon faawu nga daw ndànk ngir nga mën a dal ndànk. beneen boo mooy boo waree génn it oto moom danga ko war a bàyyi xel toujours. bàyyi xel luñ ci war a yokkaat, luñ ci war a dindi, yooyu yëpp nga bàyyi ko xel njëkk ngay dem ci bërëb, rawatina bërëb yoo xam ne dafa sori. war ngaa xoolaat sab oto bu baax a baax ba xam ndax am na luñ ci war a yokk ak luñ ci war a yokk ak luñ ci war a wàññi. beneen ba it mooy nga bañ a gam-gamle sa bopp wala nga tollule sa bopp ak ñi nga xam ne seeni oto moo gën sa oto foofu. ndax am na ñoo xam ne xam nga xeli nit ñi seen oto lim man yow sa oto mënu ko. kon nag defal li nga tollool, ndax daw ndànk kat du tee àgg fa nga jëm te dina waral dalu xel ci sa bopp yow mi dawal, waaye dina waral dalu xel ci nit ñi nga xam ni ñoom nga yëpp. da nga bañ a bàyyi xel ñi nga xam ni dañ lay wan ni doonoo yàkkamti ak sa oto bi dawut ak ndàngam sàngam, ndax bu musiba amoon kenn ci yéen mën na caa bañ a mucc. loolu bàyyi ci xel bu baax a baax. li ma waxoon sànq nag bari waa na ñoo xam ni seen oto day màgget lool ba noppi ñu bëgg koo yóbbu ci yenn bërëb bi ba noppi it bëgg borom oto bu bees bi lu mu def seeni oto man koo def, te loolu ñëpp a xam ni mënta nekk. kon mbir yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. safar bi itam fu mu yëgee ci boppam ab coono na dallu, fu mu yëgee ni moom mi daa gëmmentu na nelaw, fu mu yëgee ni daa xiif itam na wut lum lekk ba dëgër. ndax am na ñoo xam ne buñ xiifee dañuy lox, te lox ak dawlab oto nag mënuñoo ànd. ñi nga xam ne itam seeni oto daa màgget ba daanaka sànni rek ca jekkoon ba noppi ñu bëgg cee yab yenn nit ñi jëm ak ñoom fu sori, loolu itam ñëpp xam ne jaaduwul. yorub téléphone itam di wuyu foo toll te yaa ngi ci oto bi, loolu itam doonut loo xam ne lu xel maanaam nangu la. kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax. ñaan gi nag moo nekk nii: bismillah, alhamdulillah, subhana alladi saqara lana aada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, allahu akbar allahu akbar allahu akbar. boo noppee waxta subhanak allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. kon loolu mooy ñaan gi. boo yëg ci oto nga jàng ko. lu ama am solo la, na ko ñëpp bàyyi xel te yaatal ko.
maa ngi koy dénk mboolem ñi nga xam ne ñooy yëg ci oto yi ak ñuy dawal oto yi